loolu doon lu am solo donc kon léegi nag dañuy daal di ñëw ci relation sénégalais yi ak consul yi ak ambassadeurs yi tamit aussi parce que boo xoolee tey bari na sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ñoo xam ne dañ leen di sànni xeer de xaw ma ba xam yéen a ngi koy dégg seen relation daal mel na ni mu war a rattaxe dëgg rattaxewul noonu loolu lan moo koy waral par exemple léeg-léeg sax da ngay sénégalais da nga naan ko day soxla benn kayit wala consulat nangam ak nangam tardeel bi nga xam ne moom lañ leen di tardeel ak li ñu war a doxee dëgg ci seeni problème duñu koy faral di def ndax yow yaa ngi bàyyi loolu xel sa relation ak sénégalais yi aussi. waaw foofu damay njëkk généraliser après ma particulariser. Bon loolu moom vraiment ñun ñëpp ñun consul yi ak ñi liggéey ci consulat yi vraiment conscient nañ ci loolu. Sunu autorité supérieure aussi consciente nañ ci loolu. C'est vrai que am na ay rëq-rëq ak ay incompréhension yu bëri yu am sunu diggante ak usagers yi ak sunu sénégalais yi ak sunu mbokk yi. keroog maa ngi seetaan benn émission d'ailleurs voilà ñuy wax waxu immigration. Effectivement jot nañ ay xeer yu bëri. mais des fois aussi je pense que ay dégg naa yi nag bëri na ci. voilà bon des fois aussi dëgg-dëgg li gars yi di wax aussi dëgg la maanaam par exemple accès téléphone yi. des fois vraiment fi ma nekk muy Bordeaux muy Paris muy feneen fi ma jaar yëpp en général problème boobu. dañ ñu koy kii. alors des fois c'est vrai que mën na nekk manque d'organisation effectivement mais des fois aussi manque de moyens pour la plupart du temps, de moyens matériels et en ressources humaines, parce que aussi contrairement à ce que les gens pensent, des fois consulat aussi amuñu le personnel qu'il faut parce que aussi xam nga comme aussi état bi aussi état bu amul doole trop la mënul aussi affecté ay nit ñu bëri ci consulat parce que loolu aussi c'est pas efficient. Voilà moo tax des fois c'est un manque de personnel. Maintenant nag ñun war nañu góorgóorlu nag en matière d'organisation parce que même moom boo manqué personnel bala nga manqué ressources aussi en termes d'organisation mën nga organiser de telle sorte que Sénégalais bu ñëw ñu fexe ba recevoir ko très rapidement et puis aussi am capacité d'écoute déglu ko waa déglu ko mu exposer son problème mais aussi ñu lal suñuy relation ak ñoom rek ci dëgg jarul naxante lu mën nekk ñu ne la mën na nekk lu mënta nekk ñu ne la mënta nekk li nga xam ne mënta nekk mais mën nañ ko fexe ba dimbale leen te duñu jàddu yoon ñu dimbale leen pour duñu jàddu yoon et puis am habitude comme ni ma koy wax xale yi bul nangu un Sénégalais ñëw vraiment teeru nga teeroo ko yenn teeru yi c'est pas bien et puis bul nangu aussi nit ñëw taxaw tiim la di wax non bu ñëwee nee ko toogal bu toogee ba pare nga toog déglu ko waxtaan ak moom c'est rapide donc amul vraiment loolu man dama koy dénk sama moromu consul yi mais aussi ak ña fay liggéey aussi vraiment nañu accessible en tout cas man loolu laa def credo bi ma jàngatee fi ma wër yëpp moo tax xam ngeen ne man sama numéro téléphone ñëpp ko am benn numéro téléphone laa am ñëpp ko am tout le monde dama leen wax ne tout le monde te bugguma intermédiaire voilà soxlawuma kenn koo xam ne def ma soxla di jaar ci yow ak keneen laa ci yemale ku la soxla bu fekkee ne yor nga sama numéro téléphone ne ko numéro téléphone u sawaye ngi ne wool ko sa bopp léegi bu fekkente ne comme par exemple ku amul sa numéro te soxla la tamit mën nañ ñëwal boppam ba ci consulat bi est-ce que boobaa dina la gis tamit xam nga nag mënuma wax mais yéen waa Dakhla yi nga xam ne dañuy ñëw ci consulat bi donc di ut si ay dossier ñoom ñoo mën a wax ndax bu ñu ñëwee laaj consul bi est-ce que dina jafe na gis wala jafewul a gis mais moi je pense que aussi en tout cas bu fekkee ne jafe naa gis dëgg-dëgg ma ci baalu àq peut-être yëguma ko
mais en tout cas man li ma mën a wax mooy képp koo xam ne ñëw na ci consulat bi bëgg ma gis dama joxe ay ndigal yu wóor. nee naa sama assistante donc ku ñëw ne daf ma bëgg a gis. bàyyi ko mu ñëw. gis ma parce que ñëpp am droit. woo ma jot ma mais aussi ñëw am soxla aussi ñëw diis ma ko. voilà ñëpp loolu moom vraiment c'est un accès libre pour tout le monde. léegi nag des fois nag mën na am ma bouger parce que aussi tooguma rek ci consulat bi des fois ma dem tase ak benn homme d'affaires mbala dem lijjante dara police mbala ci chez le wali ou chez d'autres autorités ou bien ma am réunion am nañ ay conférences yu ñu fiy def donc mais à part loolu bu ma nekkee ci consulat bi moom vraiment képp koo xam ne soxla mën na ma dina may faral di gis. Donc kon bokk Sénégal yi ñun ñoo ko déggandoo consul daal nee na soxlawul intermédiaire digganteem ak kenn képp ko soxla mën nga ko woo ci numéro boo ko amee soo ko amul mën nga waaxul sa bopp ñëw ba ci consulat bi donc kon foofu lay amatul ñoo ko déggandoo. ma jox leen sama numéro en direct. waaw consul nee na mi ngi joxe numéro en direct. 06. waaw. 66. bind leen. 93. 84. waaw. 99. Donc 06. 66. 93. 84. 99 loolu mooy sama numéro benn laa yor. waaw loolu kon leer na nañ kon bokk ñoo ko déggandoo léegi nag ci ndimbal yi nga xam ne yéen war ngeen ko dimbale Sénégal yi loolu moom son excellence bëgg nañ nga wax ñu ci parce que parfois Sénégal dañuy am jafe-jafe léeg-léeg da ngay gis nit ku fi xaw a feebar ñu war ko dimbale wala tey nit décédé fi ñu war ko yóbbu Sénégal te ku ne xam na ne loolu xaalis moo ko war a def. te consulat dañuy xaw a tànkam lu ci loolu da ngeen a amul budget bu ko def wala yéen a bëggul dimbale nit ñi daal pour ñu repartir seen corps wala yu demee noonu lu waral loolu. waaw loolu moom kontaan naa ci loolu parce que da ngay dindi épine ci sama tànk et puis daf may indi ci wàllum transparence donc ñu war a wax dëgg. Sénégalais yi lu am solo la mais aussi jarul na ba li nga xam ne ci la ñuy nekk effectivement ñu bëri dañu foog ne aussi consulat bon am na xaalis boo xam ne pratiquement dafa kii mais en fait pour me préciser ne en fait consulat comme administration comme état moom aussi dafa am budget ni état amee budget la amee budget de waaw moom dégg nañ nag dégg nañ budget bi day bari lool mais gars yi dañ ci kii daal dañ ciy tëdd waaw dégg naa consul moom caisse noire am lay yor mais loolu daal bëgg nañ nga leeral ñu ko loolu en fait budget bi ñuy joxe consulat en fait c'est pour un peu pàcc dépense bu nekk li ñuy fay courant li ñuy fay ndox li ñuy jënd essence li ñuy toppatoo kii léegi caisse noire gi non pàcc boobu caisse noire bi mooy li ñuy wax aide et secours loolu mooy moom lañ mën a tuddee comme yéen di ngeen ko tuddee en fait aide et secours la alors consulat yi ak ambassade yu bëri am nañu benn pàcc xaalis boo xam ne dañ leen ko jox pour ñu ciy dimbale nit ñi xam nga aide et secours mooy jéem a dimbale nit ñi nga xam ne dañu nekk ci situation bu difficile mais en fait xaalis boobu bëriwaay boobu li nit ñi xalaat par exemple mën naa leen wax ba sunu bos pour 2022 comme ça mu nekk transparent ñëpp xam ko ñun 5 millions de francs CFA la ñu am 5 millions du 1er janvier au 31 décembre année bi yëpp daal année bi yëpp moom lañ ma jox muy lan 83 000 dirhams loolu da ko ci yóbbu ñaari koor moom mu jeex xanaa. D'ailleurs man li ma leen wax boobu moom j'ai été très clair. amoon confronté woon naa ci problème mu temps yi. voilà même ak samay kilifa yi sax mais li ma leen wax mooy xaalis boobu tu pour yóbbu koor. ok état. vocation am. du yóbbu ay koor. ok du yóbbu ay koor. waaw pour mu leer daal. voilà pour mu leer parce que amul benn pàcc. en tout cas ci budget consulat boo xam ne dañ ma ko jox pour ku gaañu ñu yóbbu la Dakar non loolu moom ñun amuñu ko
parce que gis nga ne 5 millions. Koor ñu ngi ko yóbbu 1.5 million fii. waa léegi boo yóbboo benn koor. 1.5 million bon mu des 3.5 millions de bon xaalis bi jeex na bu fi ñaar gaañoo nga yóbbu leen xaalis bi jeex na de. ku fi feebar war a opérer mbala war a am benn yenn problème war a wasin bu métteeg yooyu. doo ci mën dara moo tax. man dama ne en tout cas yóbbu koor moom boolewuma ko ci sama programme. voilà parce que dama amul. moyen bu ko mate daal voilà bu ko mate loolu donc loolu moom te aussi état amul budget pour loolu. léegi nag comme Sénégal moom vraiment président ku baax la des fois am na ñoo xam ne mën nañu ñaan. au niveau central parce que man dama leen di wax toujours ne. jarul ngeen may bind di ma ñaan loolu. mais mën ngeen agir directement au niveau du ministère des affaires étrangères. voilà bind waa ministère affaires étrangères. au niveau central pour peut-être ñoom ñu jéem a xool nu ñuy def pour jàppale ci wàllu transfert u corps yooyu mais en tout cas consulat wu Dakhla moom vraiment amul xaalis bu muy transférer ay corps kay pratiquement parce que voilà yaakaar naa bu dee am na fa bariwul lu ñu ko dégg parce que ñàkk moyen la nag aussi bëgg nañ bu fekkoon ne am nañ ko amul benn problème am nañ yéene leen état bu Sénégal mais aussi état bi aussi il faut ñu xam ne aussi état Sénégal aussi du comme France ak États-Unis état bu am doole daal te même dëkk yooyu sax amul benn dëkk ci monde bi amul benn dëkk ci monde bi boo xam ne y compris Maroc bi ñu nekk nii amul benn dëkk ci monde bi boo xam ne day wax ne nitam national xawma ku am nationalité dëkkam ku gaañu ci monde bi ñoom ñoo lay yóbbu la ci dëkk ba lu amul fenn donc faut pas que li nga xam ne amul ci monde bi aussi ñu bëgg ko indi Sénégal amul moyen loolu moo tax nag maintenant peut-être dinañ ci ñëw am na yeneen façon yoo xam ne consulat bi moom ci liggéey comme lu mel ne assurance sax très bien mën na assurance xam nga ñu ngi waxtaan ak waa consulat Casa ak waa ARSREM association des résidents sénégalais ak aussi sunu benn mbokk bu baax bu nekk Sénégal bu yor assurance seen assurance foog naa ñëw na fi temps yi la yëgeen ngeen ko ba dem au niveau du consulat de Casa ba tase fa ak Mamadou Faye mooy directeur général seen assurance donc ñëw na ñu ngi waxtaan pour mën a créer benn assurance boo xam ne au moins day am benn volet rapatriement de corps man gis naa lu mel noonu à Bordeaux tey Bordeaux ñoom am nañu assurance association sénégalais ba nga xam ne ko yooyu posé tout problème donc bu mel noonu aussi lañ bëgg def assurance boo xam ne dina mën a assurer non seulement assurance médicale lay doon mais aussi dina am aussi volet rapatriement de corps te aussi liñ ci bëgg mooy def ko ci vraiment Maroc yëpp moo tax ñu ne ARSREM mën na ko jël ba nga xam ne xam nga dina bëri ay nit et puis nu mu gën a bëree nit la cotisation yi di gën a yombe ñu ngi ciy liggéey incha allah xam naa ne dina sotti ci weer yi di ñëw incha allah mais mbaa assurance yi moom du mel ni comme yenn assurance yi parce que assurance moom parfois mbiram day xaw a yéex mais mbaa assurance yi nga xam ne moom ngeen di waxtaanal du bokk ci assurance yi nga xam ne day xam nga koor tey imaginel koor boo xam ne dafa nit ku wàññeeku doo bëgg mu jël yenn temps yi wala ko feebar tëdd hôpital mu war a jël ay yenn temps yi ay këyit dugal génnal pour que ñu koy soog a mën a assurer est-ce que loolu du poser problème tamit ci assurance yi non loolu jël nañ ko en compte waaw jël nañ ko en compte bu baax a baax voilà loolu moom ci biir négociation yi bu ñu demee bay signer en tout cas un accord ak assurance bi nga xam ne moom la ñuy jël pour wàllu boobu moom élément boobu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que faut pas que mu yàgg moom dès que loolu am moom dans les 72 heures war na dem Sénégal. Très bien waaw loolu kon am na solo lu ko defee dañu ñëwaat rek ci relation Sénégal ak Maroc parce que gis nañ ne relation Sénégal ak Maroc ku ne xam ne relation bu baax la mais tamit liñ ci jàngat daal mooy Sénégal dañuy am problème pour seen maanaam ci seen wàllum carte séjour ak yu demee ni ki noonu la comme par exemple nga soxla fii carte séjour pour nga am ko day xaw a jafe sa carte séjour jeex
pour nga renouveler ko rek déjà problème te Maroc ne dañoo am relation yu ratax ak Sénégal est-ce que loolu yéen a ngi ci liggéey di leen ko bàyyiloo xel seen autorités yi pour ñu dimbale Sénégalais pour que ñuy mën a am ay carte séjour daal ci nu mu gën a gaawe ak nu mu gën a baaxe. waaw loolu aussi am na solo. xam nga Maroc sax ci wàllum entrée ak séjour pratiquement Sénégal ak Tunisie ñoo yem dayoo dañ ñu teggil vraiment yenn difficulté yu bëri moo tax d'ailleurs boo xoolee duñ ñu laaj visa pour dugg ci dëkk bi te am nañ droit aussi liggéey waaw ñàkk visa boobu mooy wane ne moom mooy ne mën nga dugg fii séjour na fi pendant maximum 90 jours après nag da nga war a génn. léegi problème mu information la pour Sénégalais yi parce que en fait liñ leen war a wax mooy en fait tey jii boo duggee Maroc donc am nga exemption visa boo xam ne 90 jours lay durer léegi entre temps nga dugg après nga am liggéey wala nga am benn activité boo xam ne mën nga ko justifier li nga war a def mooy demander titre de séjour ci biir 90 jours yi warul génn ci 90 jours yi voilà warul génn bu génnee rek parce que bu 90 jours yi weesoo rek yow yaa ngi ci situation irrégulière alors que parce que simplement amoo carte de séjour léegi sunu mbokk yi nag élément boobu des fois duñ ko xam alors que léegi yow boo demee ba nekkatoo ba nekk situation irrégulière day métti pour ñu régulariser la voilà mais boo amee vraiment li nga xam ne papier yi ñuy laaj yëpp en principe warul posé wul benn problème maintenant nag mais dans la réalité nag man bi ma ñëwee ba léegi am na si ay problèmes yu bëri même ñi nga xam ne sax amoon nañ carte séjour ils ont des difficultés pour renouveler ko ñi nga xam ne amuñoon carte séjour aussi des fois vraiment c'est la situation est difficile ñu ngi ciy liggéey waaw ñu ngi ciy liggéey mais en termes d'information surtout moo tax lii am na solo ñu informer Sénégalais aussi loi marocaine également pour ñi nga xam ne dañu am carte séjour war ko renouveler loi marocaine dafa ne yow boo amee carte séjour war nga ko renouveler au plus tard 15 jours après expiration c'est-à-dire 15 jours après bu jeexee par exemple bu jeexee le 31 décembre ay le 14 janvier au plus tard war nga ko renouveler mais man li may wax nit ñi mooy bul xaar mu jeex bul ne non man am naa carte séjour ba le 31 décembre damay bàyyi ba carte séjour bi jeex ma door ko renouveler non un mois ou un mois et demi avant muy jeex déjà defal say papiers yëpp nga dem ci police bi voilà préfecture de police ou bien commissariat de police nga dem déposer ko parce que fii Maroc kiy joxe carte séjour moom mooy le directeur général de la sûreté nationale donc xam nga am na aspect sécurité ci loolu donc direction générale de la sûreté nationale moom mooy joxe carte séjour yi moo tax voilà donc ñoom ñooy joxe carte séjour yi léegi xam nga carte séjour la ñuy wax mais en fait carte d'immatriculation lañ koy wax parce que fii dafa am ñaari façon carte séjour am na yeneen ay carte étudiant yooyu mais am na pour ñi nekk fii am na carte d'immatriculation mooy bi nga xam ne moom la ñu bëri nekk mais am na aussi carte de résident carte résident yi ñoom 10 ans day 10 ans jëm kaw daal day jëm kaw renouvelable bon carte séjour yi donc en général 1 an 2 ay 4 ans mais boo defee 4 ans boo amee carte séjour pendant 4 ans am nga droit nga laaj carte de résident boo amee bu ñu la renouveler sa carte séjour pendant 4 ans d'affilée boo paree laajal carte de résident ñu mën la jox carte 10 ans donc kon loolu mat naa bàyyi xel ñu bàyyi ko xel bu baax rek comme ni ko excellence waxe léegi nag xam naa ne li ñu desee ci waxtu bariwut waaye mënuñu fee nekk ba jóge fi te duñu waxtaan ci lu mel ni immigration clandestine
parce que ku ne xam ne Maroc fii boo ko tuddee rek xel yi day dem ci immigration clandestine parce que bari na ay doomi Sénégal yu fii ñëw di fi ñàkk seen bakkan ci immigration clandestine bari na tamit aussi ñoo xamante si ni bien vrai que am na ñuy dugg mais ñi ñàkk seen bakkan bari na trop ñi am ay jafe-jafe ak ñu leen di sànni ci àll beeg yu ni mel loolu dafa bari jafe-jafe trop loo xam ne Sénégalais ñu ngi ko fi dund tey jii ba ci boo demee sax ci prison yi da ngay gis ay doomi Sénégal yu bari yoo xam ne jafe-jafe bu mel noonu la ñuy am ba dañuy nekk tey ci prison yi est-ce que loolu yéen a ngi ci bàyyi xel pour jéem a dimbale Sénégal yi nga xam ne dañoo nekk ci problème surtout ci lu jëm ci wàllu immigration clandestine. waaw merci et puis ñuy vraiment di jaale encore une fois sunu mbokk yi nga xam ne am nañu ay dëgg-dëgg ay mbokk ay doom ay jarbaat ay waajur yoo xam ne génn nañ àdduna ci condition yi di ko naqarlu di jaale seeni waajur ak seeni mbokk waaw loolu aussi problème bu rëy la fii au Maroc en fait li ko indi mooy aussi loolu aussi pour ma leeral ko sénégalais yi xam ko parce que xam nga dañuy jaawale être résident ak dëkk fenn parce que ki nga xam ne moom lañ mën a wax ne c'est un résident au Maroc du ki dëkk Maroc mais ki am këyit ki am carte d'immatriculation bala carte résident bala carte étudiant bala carte travailleur et cetera waaye ku am këyitu réew mi mais par exemple li sénégalais yi war a xam je pense que xam nañ ko ba pare mooy ñun laajuñ ñu visa mais aussi il faut dire que yow mën nga dugg ci dëkk bi pendant 90 jours mais bu 90 jours yi weesoo là tu es en situation irrégulière pratiquement valable la ñetti weer waaw voilà léegi nag loi marocaine moom loolu délit la ci fii le fait que nga nekk situation irrégulière en fait c'est un délit bu la police contrôler mën na la jàpp normalement daf la war a présenter procureur pour ñu topp la mais dans la réalité duñ ko def voilà ñoom duñ ko def des fois buñ la jàppee tam ñu expulser la defal la interdiction nga fexe nga génn voilà des fois aussi ñu jàpp la bàyyi la donc approche yi ak niñ koy gérer dafa bëri mais au moins sénégalais yi xam ne képp koo xam ne sénégalais nga dugg nga fii ci dëkk bi nga def fi plus de 3 mois te amoo kayit amoo carte séjour donc yow tu es en situation irrégulière te c'est passible de peine entre 1 mois ak 1 an. Ah oui. Oui. Parce que loolu aussi il faut ñu xam ko. aussi bu fekkee ne amoon nga carte séjour. ñu bañ ko renouveler. également yow da ngay tomber ci même. ci même problème bi. loolu aussi tu es en situation irrégulière. beneen façon mooy boo duggee ci dëkk bi. ci condition yoo xam ne aussi. normalul maanaam da nga jaar fenn soit ci géej gi bala ci beneen en tout cas duggee woo frontière muy frontière terrestre di aéroport loolu aussi ce passeport amul cachet buy wane ne fii nga jaar aussi loolu aussi tu es en situation irrégulière donc moo tax bu fekkee ne da nga dugg normal duggee frontière terrestre bala nga duggee frontière avion même bu policier bi fàttee def cachet bi balaa nga fay jóge kii ko fàttaliku ko fexeel ba mu def cachet bi parce que cachet boobu dafa am solo même bu fekkee ne da nga bëgg régulariser parce que dañ la koy laaj parce que pour nga légal fii au Maroc aussi il faut yow nga wane ne ni nga fi duggee dafa jaar yoon soit da nga jaar aéroport wala nga jaar ci frontière terrestre yi pour boobu bu fekkee ne da nga bëgg après ñu régulariser la en fait looloo tax ma profité ci di baalu àq aussi bu baax a baax di masawu waa Layuni ak aussi ñi nga xam ne dañuy def yoon bi di jóge Casa di ñëw Layun parce que en fait loolu c'est parce que aussi loolu aussi problème d'information la
parce que fii au Maroc nirool ak Sénégal fii boo nekkee étranger da nga war a am autorisation pour circuler ci dëkk bi waaw même boo nekkee en situation régulière en principe boobu moom war nga mën a circuler partout ci dëkk bi mais même loolu mën na am ay restrictions bu dëkk bi bu ko neexee nga nekk situation régulière aussi am këyit carte séjour aussi ñu ne la waroo dem dëkk bi waroo dem dëkk bale waroo dem dëkk bale mbala booy dem fenn na nga tàggoo d'accord léegi nag bu fekkee ne nag nekkoo en situation irrégulière nekkoo en situation régulière maanaam amoo këyit xam nga ki nga xam ne même bu amee këyit bu leen neexee ñu indil ko ay jafe-jafe astikam ki nga xam ne nag amul këyit donc yow boo amulee këyit yow waroo dem fenn fa nga dëkk foofu nga war a toog parce que buñ la visiter buñ la police bul vérifier ci yoon bi am nañu droit malheureusement contrôler la ne la ana sa passeport ana sa cachet mbala ana sa këyit et cetera boo amul loolu bu leen neexee aussi ñu kii leen parce que seen loi la daal parce que loi bi moo mel noonu loi boobu amul Sénégal mais il faut que nit ñi xam ne loi bi la man à chaque fois nit ñi dañ may woo démb maa ngi ci jokkoog ak bërki démb ak démb yëpp pratiquement ñëpp dañ may woo bu ñu leen jàppee ci yoon yi des fois donc may jokkoog la division de la migration au ministère de l'intérieur sunu benn waaye bu baax boo xam ne dëgg-dëgg mu ngi ma ciy dimbale en général bu xale yi amee jafe-jafe yooyu moom laay woo et puis des fois mu dimbale leen mu génne leen ci tolof yooyu maintenant nag dégg naa ne layun moom am na ay jafe-jafe yu bëri maa ngi fay waaj a demaatoon naa fa gis procureur général près la cour d'appel ak aussi commission régionale des droits de l'homme demoon naa gisee ak sénégalais mais dinaa fa waajaat encore demaat fa dem seetiwaat encore autorités yi pour jéem a waxtaan ak ñoom daal parce que y a beaucoup d'arrestations ci yoon bi surtout may lancer appel aussi sénégalais yi nga xam ne dañuy yor oto yi ñuy wax war gaynde xaw ma lan moom mooy oto mafia waaw oto mafia bi aussi loolu aussi c'est pas légal waaw c'est pas légal loolu aussi jaarul yoon nañ ko bàyyi surtout que am na ñoo xam ne ñoom oto yi ñuy dawal warul ay oto yoo xam ne dañu def ay admission temporaire la ñu am maanaam dañ fi dugg pour génn waaw entre temps seeni borom ñëw jaay leen ko delluwaat Europe donc ñoom ñu yor loolu oto yooyu yëpp loolu c'est illégal te loolu aussi mën nañ ci am ay tolof parce que c'est une contravention douanière donc képp koo xam ne yaa ngi dawal oto yu mel noonu aussi bu yeboo nga bàyyi ko te voilà te boo mënee daal nga bàyyi loolu parce que loolu oto boo xam dafa am admission temporaire donc warul daw ci et puis yow amoo benn autorisation pour dawal ko donc loolu waaw ñuy def transport bu ngeen bëggee def créer leen ay société parce que Sénégal waxuñ ko mais loolu dafa am solo sénégalais am nañ droit liggéey fii créer fi ay société et cetera ñi nekk en situation régulière créer leen des sociétés de transport jënd ay oto mbala lef ay oto di def transport régulièrement ou toutes les autorisations nécessaires boo bëggee def transport diggante dëkk nga ut autorisation au niveau des autorités de la chambre de commerce et cetera et puis di def transport légalement dina moom mooy ëpp sécurité daal parce que ku nekkul ci yoon moom mel na dina xaw a naqaree dimbali torop daal ndax Sénégal gi ñu dëkk sax boo jàddee yoon moom dañ lay teg ci yoon te di nga naqaree dimbale lool waa surtout fii bon mais nag alhamdulilah parce que nag gars yi nekkuñ ci yoon mais ñu ngi koy gérer waaw vraiment démb ak bërki démb libéré naa ci xale yu bëri yoo xam ne dañ leen jàppoon ci yoon bi Tarfaya surtout waaw parce que fan yi loolu bari na torop ci dëkk bi de Tarfaya ak Layun vraiment ñaan naa sax sama mbokku ministère de l'intérieur yi dëgg-dëgg aussi ñu def ci daan quoi parce que situation ñëpp xam nañ ne la majorité des Sénégalais dëgg-dëgg ñu ngi en situation irrégulière mais dama leen di wax toujours ne compte tenu vraiment de l'excellence de nos relations avec le Maroc am na tolérance yoo xam ne yenn ñu koy defal déjà
dama bëgg ñu continuer ci tolérance yooyu en attendant ñu liggéey ak autorités yi pour jéem a dimbale nit ñi jox leen information encadrer leen dimbale leen aussi pour ñu jéem a am ay yoon pour régulariser parce que xam nañu vraiment documents yi ñuy laaj ak yooyu ñun en tout cas au niveau de Dakhla maa ngi ciy liggéey ak autorité dëkk bi bu baax a baax donc bu neexee yàlla dinañu commencer di woo nit ñi ñu may wuy si consulat ma jéem a xool ku si nekk sa cas ak nan lañ ko mën a régler mais li may wax rek mooy immigration clandestine nag moom boobu moom vraiment Sénégal ñun ànduñ ci waaw ànduñ ci aussi encouragé wuñu xale yi ñuy risquer seen bakkan di jël ay gaal di jóge biir Maroc ne dañuy dem feneen te loolu aussi fii c'est criminalisé pour li ñuy wax ñi nga xam ne organisateurs yi waaw ñi nga xam ne ñiy wax nan ngeen koy woowe cawmaan la ko gars yi woowe de cawmaan yi loolu c'est criminalisé parce que boo bokkee ci organisateurs yi ak ñiy fournir ay moyens et cetera loolu loi marocaine dafa considéré comme un crime comme rey nit daal comme rey nit et loolu tu risques entre 10 et 30 ans de prison c'est trop léegi nag bu fekkee ne yow tentative rek la tentative d'immigration maanaam ak d'immigration d'ailleurs parce que di immigration mooy nga duggee ci dëkk bi lu dul yoon immigration nga génn fi lu dul yoon ñaar yëpp c'est des délits passibles de entre 6 mois et 12 mois également et day dem ba des fois 3 ans bi ma demee Layoun je suis allé à Layoun y avait 23 Sénégalais yu nekk en prison foofu ñoom ñëpp recevoir naa leen benn ña fa nekk yëpp presque ñii ñu ngi leen toppee tentative d'immigration ñii ñu ngi leen toppee crime comme organisateur loolu te loolu aussi ay xale yu ndaw vraiment loolu aussi dafa xaw a doy waar donc may lancer appel dëgg sunu mbokk Sénégal yi nekk fii à Dakhla mais aussi au Maroc yëpp dëgg ñu bàyyi loolu parce que c'est difficile maintenant parce que en fait Maroc dafa jël toutes les dispositions nécessaires géej gi yëpp laa la wax 3000 kilomètres dañ koo lal ay marine nag ay drone nag yu kenn xamul kenn mënatul rëcc ku jël sa xaalis aussi jox ko nit pour mu jéem la yóbbu aussi da nga koy perdre parce que c'est ñi fi rëcc bu ngeen xoolee depuis novembre kenn rëccul ñaa ñëpp dañ leen di jàpp te tëj leen jàpp organisateurs yeeg yooyu donc c'est devenu extrêmement difficile voilà ñoom bëgg nañ par contre man li ma autorité locale yi nekk fii wax ñoom amuñu benn problème ak sénégalais yi bëgg nañ sénégalais yi toog fii liggéey loolu la ñu wax ñu ne ma baawu seen waxal sa gars yi ne nañ toog liggéey fii am na liggéey nañu góorgóorlu nañu toog liggéey te bañ a dugg ci affaire immigration clandestine et loolu aussi bu fekkee ne loolu am na day daf may permettre li ma leen di ñaan parce que maa ngi insister maa ngi waxtaan voilà ambassadeur mu ngi ma ciy dimbale bu baax a baax donc maa ngi waxtaan ak ñii vraiment ils ont une bonne écoute mais xam nga loolu aussi il faut que ñoom ñu rassurer wu ne par exemple tey jii ñi nga xam ne bu ñu renouveler seen carte de séjour bala ñu may leen seen carte de séjour duñu ne ñukk carte de séjour yi naan dañuy dem ci géej gi kuy toog daal la ñuy may quoi parce que entre nous won nañ ma bi ma demee fii won nañ ma ay carte de séjour yu bari yoo xam ne ay étrangers ñoo ko fi bàyyi y compris des sénégalais dem ñii ñu fore leen ci géej gi ci gaal yeeg yu kenn xamul loolu aussi dafa xaw a doy waar donc léegi daf leen di décourager parce que ñoom aussi nee na ñu joxewuñu ay carte séjour pour nit ñi di bàyyi fii di dem voilà ñoom dañuy joxe carte séjour pour yow nga toog fii di liggéey créer business encore une fois ma wax sénégalais yi ne mën nañu accord d'établissement boobu ñu signé ak Maroc dafa def sénégalais yi presque droit bu marocain yi am fii ci mbir yooyu yëpp am na ko donc mën nañu toog créer seeni business te aussi beneen affaire mooy mën nga am këyit ci jaarale ci business voilà statut travailleur voilà loolu aussi am na solo créer dara nga nekk maçon mbala kii mbala menuisier nga créer entreprise et puis
dem ANPEC dem ministère du travail am les tous les kii teg ko ci kii. wane ne yow da nga ñëw pour liggéey. am nga atelier. te jafewul donc loolu aussi dafa am solo. donc carte séjour bi du rek parce que da nga am benn société dem di liggéey ci jën yi am contrat yooyu. non yow sa bopp mën nga def sa business sa bopp boo xam ne ci loolu bu ñu ñëwee gis ne yow vraiment da ngay créer activité ci dëkk bi. mais loolu mën nañ la am na ñu bëri ñoo xam ne ci noonu lañ jaar am carte de séjour. donc vraiment toog leen fii liggéey suturlawu. waaw c'est bien possible. vraiment xale yi ma leen di ñaan ñu bàyyee ñu bàyyi mbëkk mi daal kon boog gaa yi. waaw dëgg bàyyi mbëkk mi ba may ñu. ñu mën a waxtaan ak autorité. waaw ba lijjanti mbir yi. Youssou Diop mi nekk Casa. Seynabou Dial mi nekk sunu ambassadeur. ñun ñëpp mànkoo nañ ci ñu ngi fexe tout. pour naxanteeg waa dëkk bi ba li nga xam ne mooy sunu mbëbët. ñu am ko fii te ñoom may nañ nopp. léegi nag dimbale leen ñu nag. toog leen tranquillement pendant au moins des mois. comme ça ñu xool bu ñu toogee ba kenn jàppatuñu benn sénégalais. ci mbëkk mi pendant 2-3 mois 4 mois. xam nañ wax ne les consuls ak ambassadeur bi kat li ñu wax. peut-être que ñoom kii nañ seen mbokk yi. léegi bon nañ yombal affaire nañ leen ko yombal. waaw caabi donc loolu moom vraiment ma koy ñaan à travers ça. donc loolu c'est important kon mbokki sénégalais yi ñoo ko déggandoo rek excellence daal nee na ñu bàyyi mbëkk mi donc kon gars yi bàyyi leen mbëkk mi te toog liggéey vraiment mbëkk moom vraiment daal nañ wut beneen solution bu ko gën quoi vraiment ma koy ñaax sama mbokki ndaw ñi ak bépp sénégalais boo xam ne rek yaa ngi fi. te aussi may artu aussi. ñi nga xam ne samay mbokk lañ suñuy mbokk lañ sénégalais te nekk ci organisateurs yi. caawmaan yi nañu xam ne ñoom ñëpp les autorités marocaines ñu ngi xam nañ leen te ñu ngi leen di wër. te tôt ou tard dinañ leen jàpp te kuñ ci jàpp nga bokk ci organisateur ngay dawal gaal. bala nga bokk ci ñuy fay et cetera. tu risques 10 ans entre 10 et 30 ans de prison. maa ngi defar liste xale yi nekk fële à Layun. am na ci ñaar ñoo xam ne il purge 10 ans de prison lañ leen tëj. ci dawal gaal. parce que loolu lañ leen accusé ne dañuy dawal gaal. mais xam nga 10 ans loolu jar naa moytu daal. xam nga loolu boo amee 20 ans ñu defal le 10 muy 30. waaw bari na mais xam nga loolu boo defee après boo amee 30 ans c'est fini. vraiment xam nga loolu bëri na jaru ko. lu ko fi jar. te aussi nit ñi xale yi nga xam ne aussi dañuy jël seen xaalis. di jox caawmaan yooyu aussi may attirer seen attention. yow tey boo amee 20 000 ay 25 000 dirham parce que yooyu lañ may wax fii. ay 20 000 ay 25 000 dirham. quand même mën nga créer une activité fii à Dakhla. par exemple 1 million 500 000 mais mën nga fi def activité mën nga jënd jaay. waaw jënd jaay léegi frontière bi ubbi na léegi marchandises yi commencé dugg mën nga fi jaay. ut sa atelier ut sa benn machine tailleur. bala ut sa benn machine soudeur ou bien ut sa. menuisier et cetera. créer société de lavage de voiture dama ko gis xale yu bëri. am nañu ay lavage de voiture léegi ñun dinañ leen organiser pour ñu régulariser seen affaire yi. créer ko def ko activité def ko une petite société benn sarle bu ndaw. boo xam ne au moins yow dinañ la gën a reconnaître nga mën a am sax incitation yi ci am yëpp. mën a ubbi compte et cetera et cetera donc yooyu. moo gën nga jël sa xaalis. di ko jox benn Ablaye Ndiaye. wala benn Babou Sène et puis voilà mu lekk ko. après ngeen am ay problème du parce que munuñ ci yóbbati kenn. ku fi joxe sa xaalis nit ne ko pour ma dem. aussi da ngay perdre sa xaalis. parce que doo ko mën a yóbbu police parce que yow li ngay def li ñuy bañ la. mais voilà yéen ñaan ñëpp la ñuy jàpp. c'est très dangereux. waaw te aussi di lancer aussi parents yi parce que am na xale yu ñëw. di am ay problèmes yooyu di ma booleeg diw ak diw bu ma leen laajee am na ñoo xam dañ ma wax ne sama xaalis Sénégal la jóge lañ ma yónnee xaalis mbala sama mag bi nekk Espagne mbala bi nekk France mbala bi nekk Italie et cetera may ñaan appel aussi ñooñu aussi
en tout cas vraiment ñu xool yeneen solution dimbale xale yi ñu liggéey fii et cetera moo gën la. Très bien kon muy lu am solo lool bu ko defee ñu bàyyi ko xel rek excellence bu ko defee dañ lay jox rek nga joxe sa kàddu gu mujj waxtaan wi neexoon na lool am na solo donc kàddu gu mujj gi lan lay doon lan ngay tàggatoo. Vraiment Ablaye Diaspora TV daal kontaan naa lool ci seetsi bi ci waxtaan bi aussi questions yi vraiment elles ont été pertinentes ma la ci féliciter di ñaan seen médium bi vraiment dem ba nekk une grande télévision. Amiin une rajo yàlla mën na ko di leen ñaax aussi ngeen transformer voilà des médias aussi utal leen ko këyit. Inch'Allah voilà de kii leen ñëw leen seet si ma ñu jéem a xool ma boole leen ak ki may dimbale pour ñu créer créer ay société fii donc comme ça mu jéem leen di dimbale teg leen ci yoon ba nga xam ne lii mën ngeen ko def une société nga xam ne day légal di def mën a ay activité mën a profiter aussi de cette ouverture donc boo xam ne bu am solo la daal vraiment en tout cas maa ngi leen koy ñaanal mu dem ba gën a développer ngeen gën a am ay kéeg yooyu et puis di gërëm di sant aussi seen téléspectateurs yi ak seen auditeurs yi vraiment di leen ñaanal jàmm vraiment aussi di ñaan aussi liñ fiy def ci yëngu-yëngu yu ñuy def Maroc barke njaboot yi également barke mais aussi vraiment li ñu bàyyi Sénégal également am projet yi ñu mëbët yëpp yàlla def mu réussir et puis di leen ñaax aussi ñu continuer ci liñ leen xamee au Maroc rek parce que autorités yi seen bopp ñoom ñoo ñuy wax ne ñëpp buñ meloon ni sénégalais yi moom tubaarkalla macha allah donc di leen continuer di ñaax sur le respect des lois du pays de résidence voilà nañu respecter loi yi kenn bañ a xajamal dara li si des yëpp incha allah en tout cas am nañu ambition te gouvernement Sénégal le président Macky Sall le ministre des affaires étrangères le secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur Moïse Sarr donc ñoom ñëpp vraiment ñu ngi ñuy gunge ci ñu fexe ba gën a rataxal diggante bi Maroc ak Sénégal mais aussi jafe-jafe yi fi am ñu vraiment fexe ba saafara leen ndànk-ndànk du gaaw nag dina yéex dina am ay tolof-tolof mais xam leen ne objectif bi daal mooy def seen promotion aussi def également seen protection vraiment di aussi encourager vraiment waa DMTV yëpp ci liggéey bu rafet bi di leen ñaanal vraiment guddik jàmm o yëngole mos comme on dit en séeréer voilà merci beaucoup jërëjëf excellence tey mbokki internautes yi ñoo amoon mbégte nag ak contentement bu baax dalal fi tey son excellence monsieur Babou Sène nekk consul général bu région de Dakhla Wadi Dahab teewal fi réewum Sénégal di def liggéey bu am solo tey ñu amoon mbégte bu baax dalal ko mu mayoon ñu ci disponibilité am rek ñu ciy kontaan di ci bég lool ci oyofal bi ak disponibilité bi trop wax dëgg yàlla saa yoo ko soxlaa rek moom mu disponible lool donc ñu lay ñaanal yan bi nga xamante si nii yow it yanu nga ko fii ci dëkk bi yàlla na ko yàlla suñu borom oyofal lool ba bépp mébét boo fi am rek suñu borom yombalal la ko ñi ngi la koy ñaanal di ñaanal tamit sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakhla yàlla defal leen ay xéewal ubbil leen ay bunti wërsëg ba lépp gën a yokk saawaan baawaan lépp macha allah waaw jërë ngeen jëf ñu di leen jox dig daje beneen yoon rek waaye du ñu fàtte benn yoon suñu partenaire bii nga xam ne mooy Ndiaye Fish International Mohamed Ndiaye ñi ngi lay ziare yow it bu baax a baax ak bépp sénégalais rek boo xam ne yaa ngi fii ci biir dëkk bi donc kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf